Wala na xew lan moo xew lu xew Donc doon la defal surprise pour sa anniversaire. Bu leen woo police. Tarma bu leen woo police wax leen rek dama xar. Sinon dina am problème. Allô, la police? Il y a une fille qui a tué son copain. On vous attend. C'est bon, hein? C'est bon. C'est fait le publier. Dinaa ko publier. dañoo bëgg mel ni yow de. Pardon. Ok, merci. Ok. Oui, vous ne me connaissez pas? Juste avant. Comment ça c'est possible? Hein? Patati, patata, Madlaza ici, Madlaza là-bas, et moi? Non! Il faut que je trouve une solution. Parce que je ne peux pas rester à 2000 abonnés, lui il a 300 000 abonnés, 300 000... Non! Alors Tarma. Madlaza? J'espère que àgg nga si jàmm. Oui, je suis bien rentré. sama copine bi day fêter anniversaire am léegi ma ko bëggoon defal surprise léegi ma bëggoon si xam sa conseil l'homme sa dëgg. Les amis, j'espère que xam ngeen li ñu dajale fii. C'est Maltazar. Exactement. Balthazar? Ok. Ne fais pas semblant. Xam nañu bu baax moom rek nga bëgg. lan moo xew? Non, rien. C'est une musique qui m'a piqué. Mais dis-moi quelque maa ngi ñëw. Tu sais quoi, ñu ne yow seexatuñ dara. Doon nañ génnatuñ. Et puis je t'aime plus. Xam nga ma la wax. Allez. Sa copine ne le mérite pas. Te su ma ko jariñoowul keneen du ko jariñoo. Ok. Donc, tu as intérêt à coopérer. Et toi, xam nañu baax xaas bëri bi nga ko yoreel. Te lu xam ne fan nga ko mën a fayee. Affaire xaalis yoo bàyyi bis dugg de mooy loolu de instant bii bàyyi kan naa leen de. Ce qu'on va faire, on va trouver une solution. Une solution. On va le tuer. Tuer? Non ça va yooyu affaire yooyu dox ñu si de ay affaire yii nii moom faal mooy loolu. nga xool benn idée rek mais ay rey moom bàyyi loolu deuxième la. ñun dañ ay reykat nit te dinañ ko rey suñu loxo du ko laal. Ah fekkee mën nga xaar gérer rek mooy loolu de. Attendez, j'ai une idée. Maltazar de bis bu jumee ba trompé ma dama koy rey amul leen lu ma ci xel ñaar. Génial.
Alors, tu es là? Oui, je suis là. Et si tu le faisais en prank? Un prank? Je viens de t'expliquer. Ok, je t'attends. Def. Oui. Tu sais que tu me dois de l'argent. te sama copine bi anniversaire am tey la yow xam nga loolu suñ ko nii dong laa am suñu ma koy jox. waaw su waay maa ngi ko ñaan de billaahi même fii ak semaine bii rek semaine bii du ko génn te joxuma la sa moyen ma. semaine bii rek du ko génn maa la ko ñaan mais am na lu may xaar. xam nga ni mu ngi bëgg a def temps. Zara. Allo. Il y a une fille qui a tué son copain. On vous attend. Urgent, nous sommes en direct sur l'émission officielle. Un grand scandale s'est produit ici à Thiès, plus précisément à Benefal. L'artiste comédien nommé Montaza vient d'être tué par sa copine. Tu sais que cette femme-là est une sorcière. Mosoon na ma wax ne dina ko rey man xamoon naa ne dina ko rey. Montaza daal sama gaañ la woon sama xarit la woon ku baax su man daa ñu daan defandoo lépp daanaka sax yoroon na ma xaalis boo xam ne xaw ma fan la ma koy fay mais sama gaañ la daal. Montaza, c'était mon ami. C'est la télé? Oui, c'est la télé. baal naa ko si xol bi sama xol ma tooy. Montaza, sama xarit la woon mais est-ce que tu me connais? Non. Je me nomme Tarma, je fais des vidéos. Il faut s'abonner sur ma chaîne YouTube Officiel. Parce que je fais là-bas des vidéos.